dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyikoo Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yam képp ci sëriñ bi. salaamaaleykum ñooy ziar ñëpp di leen bëggee bu baax mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen a ngi ànd ak seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina ñu nekk tey fii ci Touba Mbacké dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba bi comme ni ngeen ko xamee tey yemoo ak samedi 25 septembre ñu nekk lépp rek si waajtaayu màggal gi comme ni ñu ko xamee fas yéene see ànd ak yéen. bu ngeen xoolee ñooy ci jumaa ji mbokki taalibe yi di def seeni ziar bu ngeen xoolee sàppe yi nii waaw ku ci nekk rek fu nekk rek waaye bàyyikoo na fa ci biir réew mi ak sax ci bitim réew benn yitte rek nag moo leen indi mooy santle Serigne Touba Xaadimu Rasuul boroomam ci ndamam lu rëy li mu amoon di ndamul lislaam waaye di ndamul mboolem ku bëgg lu baax yaakaar naa ni bés bi bu yegsee dina doon bés bu màgg ci yow comme ni ngeen ko gisee mbokki taalibe yi ñoo ngi ci sàppe yi nii jëm ci jumaa ji ngeen di ànd ak ñun seen canal YouTube bii di Diiwaanu Mouridina bu leen fàttee abonné te activer cloche de notification bi ngir dara bañ leen a raw ci li fiy bàyyikoo comme ni ñu leen koy waxee Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi waaye ci sëriñ bi rekk la ñuy yam kon dañu leen di bàyyi ngeen seetaan image yi xool li xew fii ci jumaa ji ñu ànd ak yéen def doxantu ci biir jumaa ji ak li ko wër bàyyi leen ngeen xool mbokki taalibe yi.
ba léegi mbokki taalibe yi yéen a ngi ànd ak ñun ci seen canal YouTube Diwane Mouridina yéen a ngi gis nii boo xoolee rang bi waaw gudd na lool benn yitte rek nag moo leen si bàyyi mën a yegg si jumaa ji def seeni ziar waaw di ñaan ku ci nekk rek ak fépp foo mën a jóge ak lépp lu la fi indi suñu borom nangol la ko ci barke borom Touba Xaadimu Rasuul waaw gis ngeen mbokki taalibe yi bu ñu xoolee waaw rang bi gudd na lool ndax macha allah mbooloo mi comme ni ñu ko xamee màggalu Touba bu ñu ko waxee fu ne la doomu aadama di jóge ci biir réew mi ak ci bitim réew bëri si ñoo xam ne it bu ñu yegsee day bokk ci seeni yitte dugg ci barab bu sell bi ziyaara def seeni ñaan loolu nag mooy waral rang bi day faral di gudd lool comme ni ngeen ko xamee.
kon ba léegi mbokki taalibe yi ñoo ngi ànd ak yéen ci seen canal YouTube Diwaanu Mouridina ñoo ngi ci buntu jumaa ji comme ni ngeen ko gisee mbokki taalibe yi ñii ñi ngi dugg ngir def seen ziar ñii def nañ seen ziar bay génn ngir delluwaat ci seen dali waaw yéen a ko gis nii ñoo ngi ci buntu jumaa ji biir jumaa ji tamit macha allah am na si ñoo xam ni def nañ seeni ziar ba ñi ngi toog waaw boo xoolee lii day firndeel cofeel gi taalibe yi am ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaw bëri na si ñoo xam ni def nañ seeni ziar ba pare waaye néegu ñoo dem bàyyi jumaa ji dañuy toog jàkkaarloo ak soroor bi di ko xool muy doon mbégte ci ñoom ngir cofeel gu ñu am ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. bu ñu xoolee fii ci rang bi tamit mbokki taalibe yi fi nekk ñi ngi nekk ci rang bi ngir mën a egg ziar waaye genn kàddu rek la ñuy wax mooy jërëjëfe Serigne Touba jaajëfe borom Touba kon ñu egg ci ñoom dégtal leen ko. jaajëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba aboneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi.